amati mbégteeg bànneex topp ngeen ñiy topp dikkate yéen waxtaan si li nga xamante ne si na sax mën nañ ne actualité jamono ji rek boobu ba tey si réseaux sociaux yi ñu ko si daati gis moo xam rek si commentaire yi si vidéo yi la wala naam sax moo xam si ay live la ñu ko say daati nemmeeku bu baax a baax ñeel la nga xamante ne si rek moo di mariage bi nga xam ne andi na fi polémique andi si rek li nga xamante ne si la Sénégal yi kenn ku nekk sa xalaat ak nas ka gisee réaction yi daal si bëri lool ak kenn ku ne na nga gisee la nga xam ne moo am si diggante ki nga xam ne moom la ñuy woowee Ousseynou di nekk si jeune bu am 24 ans ak ki nga xamante ne si moom la ñuy woowee kooku di Aïssatou Penda màgge ko nag âge bu xaw a takku lool tax rek mu daal di indi benn polémique ay wax rek si li nga xamante ne si ma di réseaux sociaux yi si internet bi ba tax ñenn ñi di ko live nag si ñoom it andi nañ say leeral ginnaaw bi nga xamante ne si ab live mu doon kooku di Ahmed Cissé doon na ko doon def ñoom ñaar ñëpp rek ñu daal say dugg ba tax rek ñu daal say indi ay leeral ñeel li nga xamante ne si moo di seen po mariage ak xamante gi nga xamante ne si daati nañ ko xamante ba agsi fii ba liy am daati am mbëggal cofeel daati dox rek seen diggante ba rek la say am daati am ñu daal say indi ay leeral ginnaaw kooku di Aïssatou Penda muy indi ay leeral xamante gi nga xamante ne si rek fa la juddoo fa la toqi ko mu daan ginnaaw ba muy amal ab ziar foofu rek sa Cambérène so yow moom kookee mu daal say pare war a nag jubali fa nga xamante ne si moo di ab barabu liggéeyukaayam moom kooku di Aïssatou Penda nag si noonu nag mu arrêté taxi ba sonn wala wër oto ba sonn daati ko am nag si noone kookee di xale bu góor ba di Ousseynou yoroon benn particulier moom it nekkoon foofee doon dem te am caas bi sa noone sa la ko arrêté mu yóbbaale ko ginnaaw sa nag ban ko yóbbaalee moom kooku di Aïssatou Penda waxtaan dox seen diggante ba tax rek mu yóbbu ko ba mu àgg fa mu jëm moom kooku di Aïssatou Penda naam connaissance am sa xamante am sa bu la say tukki ko daal say tukki ko ba tax rek liggéey boole leen ba loolee lépp rek ñu daal say jóge ba rek mbëggeel dox seen diggante ba tax ki nga xamante ne si moom moo di Aïssatou Penda mujjee nekk soxna ki nga xamante ne si moo di Ousseynou mu doon sën bi xam ne 24 ans rek la am loolee nag indi polémique yu bëree bëri waaye nag ak lu si mën a am rek sëy la ñu def si faratas yàlla ak sunnas Muhammad ñu daal koy amal mu doon kooku di Aïssatou Penda ak ki nga xamante ne si moom moo di la Ousseynou ginnaaw si noonu rek polémique yi waxtaan yi kenn ku ne réaction yi nañ ko gisee xale nan lay sëy ak mag wala sax mag nan lay sëy ak xale commentaire yi nag daal si xaw a bëri lool polémique bi indi si waaye nag ak lu mën a am ñoom rek daan nañ si indi seen leeral waaye nag jamono ji rek ñoom ña ngay daal di dund la nga xamante ne si moo di seen ko mbëggeel ak seen ko amour dëgg rek ña ngi koy daal di dund andi nañ sa nag ay leeral yu xaw a bëri lool sa live bi nga xamante ne si doon nañ ko doon sëq ak ki nga xamante ne si moom moo di Ahmed Cissé ma leen nag encouragé nag bu baax a baax sa loolee nga xam ne salan daati nekk mu doon sëy boobee nga xamante ne si moom kooku di Aïssatou Penda jamono ji rek amal na ko si ki nga xam ne moo di Ousseynou ñenn ñi di ka classe wala sax di ko def si commentaire yi nag naan comme yaay ak doom boo leen gisee waaye nag moom jàppewu ko loolu borom këram la ko jàppee rek respecté ko comme na Ousseynou leeral yi nga xam ne daan nag si xam leen na rek moom avant tout rek moom daf ko respecté woon bu baax a baax jox ko gëddam jox ko cëru kilifa avant ñiy def rek li nga xamante ne si sax moo di mariage bi moom kookee du Aïssatou Penda kon nag ba moo leen la continuer def ko kilifaam def ko borom këram respecté ko bu baax a baax ba tax Ousseynou tamit am jamono ji rek am ak mature gu mat sëkk moom it di ko gérer nice rek comme moom avant rek mu daal di dugg sëy bi nak si question yi nga xam ne Ahmed Cissé daat naka ka laaj moom mu xam ne rek avant rek mu daal di dugg si lii ndax amoon nga si ak benn waxtaan wala sa benn xarit wala sa benn mbokk mu xamante ne si sëqoon ngeen waxtaan ñeel avant ngay dugg si lii waaye nag moom mu xam leen ne rek mbir mi rek moom dafa nekk genre nit boo xam ne lépp lu mu bëgg wala lu muy duggit bu ko xoolee ba mu doy ko rek daf say daat di jël ay responsabilité am daat say nekk daat koy doxal daat koy gérer naas ba tax lu ko say fekk rek daat ko say fekk moom kooku di si Ousseynou daat di dund ak jamono ji ki xamante ne si moo di Aïssatou Penda mu nekk rek borom këram mu daat di nekk indi ay polémique yow nag lan nga gis seen diggante ñoom ñaar ànd nga si wala àndoo si